أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين bokki julli di bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu nuyu lislaam gannaaw bu loolu jàllee nag nu ñëwaat ngir àggale téere bi nga xam ne moom lañ doon firi te mooy Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadimu Rasulihi ñu am luñ ci jukkee ci biir téere bi ci ay laatar ak ay rapport yoo xam ne bi sëñ bi nekkee Daarul Manaan te demagut ci tukkib gànnaar di wàcc xew-xew ya fa amoon ak lettre yi tubaab yi doon bind yooyu moom lañ doon tekki nii ci wolof di ko def son pour bëgg a jariñu man cee jariñu kon ñu wéyal ko ñoo ngi tolloon nag fii ci lettre bi nga xam ne gouverneur général lañ ko bindoon di ko ca leeral waajtaay yi nga xam ne moom général bi waajtaay yi nga xam ne def na ko daal pour mën a dem attaqué ji Daarul Manaan ak yemu tëral yëpp daal ci loolu la ñu tolloon mu di ko ci xamal fii naa ko waajal nañu fukki fas ak ñaar pour équipe bi yore wàllu santé ak officier yi ñoom ñoo koy war ak ñi ànd ak ñoom di leen jàppale ba tey wut nañu lu toll ci ay fanweeri giléem ak yam yi àndal muy ñi nga xam ne ñoo leen di màng di leen jiital ñoom giléem yi ak seeni dund ak la ñuy yor ci ay xont ak la ñuy soxlawoo ci ay buum ak la ñuy soxlawoo ci buñ leen bëggee wëgg lu mel ne ay mbalka wala ay teen yu mel noonu ndox yu ñuy naan mu wax ko nag da ko ki nga xam ne mooy commandant bi nekk Thiès di Alice dana ànd ak ñoom waaw bu ko defee nag xañ na du soxlawoo am ko leen di ma intermédiaire daal koo xam ne li ñuy wax moom moo koy tekki wala ba tey buñ ko soxlawaat mënees na koo lijjanti wax ko ne ko joxe naa ndigal it ñu fexe ba jaarukaay rëccukaay yi nga xam ne xañ na jàpp nañ ne sëñ bi buñ attaqué Daaru Manaan sëñ mën na faa jaar ba génn ci ñoom liñ foog joxe naa ndigal daal pour bërëb yooyu yëpp ñu mën ko fatt ba kenn du fa mën a jaare sëñ bi du fa mën a jaare ba génn bu fekkoon ne loolu da ko bëgg mu daal di wax ba tey ne bu ko defee nag wax naa leen nit ñu fexe ba lépp loo xam ne mën naa indi ay juyoo ci seen biir ba tax liñ bëgg duñ ko mën a def loolu ñu fexe ba wattandiku bu baax kon daal lii mooy li nga xam ne moom la waajal soldat si ak ñi war a dem Daarul Manaan loolu mooy li nga xam ne moom la leen waajal waaw ba tey ñu yokk ci wax ne moom gouverneur bu général joxe woon na ndigal ba tey ne mboolem chef de canton yi ci biir réew mi ak ñi nga xam ne ñoo jiite gox yi yëpp daal diggante Louga Thiès Kaolack Sine ñu fexe daal ba wër Daarul Manaan ci wet yëpp nga xam ne ay soldaar lañ fay teg nga xam ne daal suñ bëggee attaqué rek day doon lu yomb ci moom te kenn du mën a jaar fenn mën a bërëc mu wax fii nag ci téere bi ba tey ñoom ñu def téere bi ñoo wax ne wares naa dana yay lool nag ñu tudd ñu yëkkati wane position bi nga xam ne position bu maandu la te bu am ak dëjërlele maanaam bu jàmbaare bu yéeme nga xam ne ca jamono boobu kii di Buur Siin Kumba Ndoofeen am na taxawaay boobu nga xam ne daal la ko maanaam da ko caa am ndax lam man lépp daal def na ko pour fexe ba jëmmi situation bu tar boobu nga xam ne am na ci diggante sëñ bi ak gouvernement bi lu mën ci jëm ko defar rek réparé ko lam ci mën lépp rek moom Buur Siin def na ko waaw ba tax na liñ doon tuumaal sëñ bi ne day denc ay ngànnaay lu mu ca man ci jéem a dàq lool rek lépp def na ko ndax ginnaaw ñoom rabaajkat yi ñoom ñoo waxoon loolu ku mel ne mbaaxaan lu mu man ci dàq lool rek moom Buur Siin lépp def na ko waaw wax nañu sax dafa wax sëñ bi daa sàkku sax ci sëñ bi mu joxe ndigal ci ñu teg ñoo xam ne dañuy taxaw di bàyyi xel Daarul Manaan këru Daarul Manaan bi balay maanaam soldat si di agsi ndax day ragal ne ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo créé yooyu fen mën nañoo jaar ci gannaaw dugal fa ay gànnaay pour mën a dëggal seen tuuma jooju nga xam ne dañ ko wax ne sëñ bi def na ko te fekk loola dara amu ca mu ne nag ci biir semaine bu njëkk boobu ci weeru juin gannaaw boo xamee ne nii
moom agent secret boobu nga xam ne moom lañ yebaloon Daarul Manaan ca la jiitu loolu nga xam ne moom mi nekk Thiès commandant mi nekk Thiès ci le 1er mai moom moo ko fa yónni woon waaye xaj na lam doon dox lam bëggoon ci moom mu doxal ko lépp mënu ko def na mu ko bëggee teewul rek mu daal di dikkaat moom waaw moom mi nekk Tiwaawoon di commandant bi nekk Tiwaawoon xam nga kenn moom ka nekk Thiès moo ko defoon léegi nag commandant bi nekk Tiwaawoon daa daal di defaat lu mel ne la ka nekk Thiès defoon maanaam daal di wutaat beneen agent secret lépp rek pour gouverneur général bi nekk Ndar lam sàkku ci moom pour rek loolu mu mën a nekk maanaam ñu def gëstu daal bu yaatu waaw ndax gouverneur général bi da ko bindoon ab lettre lu jiitu loolu ne ko daal daa bëggoon mu yebal ay éléments ay jëmm yoo xam ne dañuy doon ñoo xam ne rek liñ soxla ci ñoom lépp ci wàllu doon ñu xereñe mission bi ñu leen dox la ñoom danañ ko mën a dox buñ demee Daaru Manaan mu fexe daal ba am jëmm yu mel noonu te it fexe ba def ci ay effort yu bu baax a baax daal ci maanaam ci jëm leen a tànn ba lañ ca soxla lépp rek ñu mën koo am nee na loolu nag moo tax moom mii nga xam ne moo nekk Tiwaawoon daal di yebal benn agent secret bu xam ne am na expérience boo xam ne ma nga dëkk Njàmbur ñu koy wax Omar Niang nga xam ne moom am na lu toll ci ay juróom fukki at maanaam ci ñii daan liggéey ci gouvernement français la waaye nag dafa retraité ba mu ko yebalee mu maanaam mu jox ko lim bu toll ci 200 ci franc bu Afrique daat koy jox aw fas woo xam ne moom ku ñuy wax Maysa Mbay moom moo ko abal Maysa Mbay doomi Demba War Sàll la taxit mu def loolu la tax mu ab Maysa Mbay fas bi ba Maysa Mbay abal ko day bañ di ko jox aw fas woo xam ne nii ci gouvernement bi lay bokk nga xam ñoom dañuy am ay mandarga yoo xam ne bu ñu ko gisee danañ xam ne lii ci gouvernement bi la jógee te su boobaa loola mën naa andi ay jiixi jaaxa ci ñami fekk ci Daarul Manaan moo tax ñu wut beneen fas woo xam day mel ne fas ordinaire la rek léegi nag xaalis boobu nga xam ne jox na ko Omar Niang moomu lam ci jublu rek mooy ñi wër sëñ bi bu demee xaj na bu leen ci joxee dana tax lam bëgg ci ñoom ñu defal ko su ko defee lu mu bëgg ci ay xibaar lu mu bëgg ci ay secret yoo xam ne xaj na dara doonu ca lu am waaw lu dul ne ñoom ñoo koy jël di ko xalaat di ko imagination rek ci yaakaar ne sëñ bi yor nay gànnaay nangam léegi bu demee ñoom mu mën la ñu mën koo jox information nag ca loola te fekk na ya ñuy foog ak yi ñuy jot yëpp dara amu ca ndax ñooñu nga xam ne ñooy mbooloo mu nekkoon Daarul Manaan sëriñ bi da leen a yar ci ak doylu xaj na moom jàpp na ne bu leen yutee xaalis bi la mu bëgg dana ko am te fekk moom xamul ne ñoom sëñ bi da leen a yar avant ñu doon ñu doylu ñu doon ñu dëddu àddina ñu doon ñoo xam ne alal wala daraja mënu leen a fëkk léegi nag bi nga xam ne agent secret boobu di Omar Niang ñëw na Daarul Manaan na mu def mooy dafa wane ne moom dafa bëgg a jébbalu daal ab taaliba la bëgg a doon waaw daa bëgg a nekk daal ci yoonu murit bi nga xamee ne ñëw na ba toog fi kanamu sëriñ bi nag daal di jox sëriñ bi ci xaalis bi ñu ko joxoon na juróom fukki dërëm waaw mu jox ko juróom fukk ci franc boobu ci xaalis boobu ñu ko joxoon waaye sëriñ bi nanguwut xaalis bi maanaam ci loxam waaw daf ko wax ne ko lii jox ko kii waaw mu mel ne daal am na ku ne ci wetam kooku la ko wax ne ko jox ko léegi daa sëñ bi daal di wax kooku ne ko na nga ànd ak moom bu ko defee ngeen dem ca biti maanaam ngeen dem ca bunt bu mag ba rek bu ko defee ngeen toog fa boo demee ba foofaat na nga ña nga xam ne ñoom nga fa fekk ci ñoo xam ne dañu soxla woo xaalis bi bu ko defee maanaam nga jox leen ko nee na loolu sëñ bi def nanguwut xaalis waaye da ko jox kam sësal wax la ne ko àndal ak moom ngeen dem ci bunt bu mag ba su ko defee bu ngeen demee ku ngeen fekk ci ñoo xam ne danañ soxla woo xaalis bi bu ko defee nga jox leen ko léegi nag bi mu waxee loolu waa ji dafa daal di moom sëñ bi dafa digal Omar Niang moom nga xam ne mooy gan gi ne ko léegi mooy it mën ngaa daal di dem ànd ak moom léegi nag biñ demee ba ay 6 heures ci ngoon ci ëllëg sa ca topp ci 6 heures ci ngoon sëñ bi daal di woowaat Omar Niang moomu ba mu ñëwee mu daat koy wax lii ne ko man képp koo xam ne da ngaa bëgg da ngaa bëgg a bokk ci samay taalibe li la war mooy nga fexe ba yàlla lim la digal loolee nga di ko def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim la digal loolee nga di ko def lépp lu ñu la tere
loolee maanaam nga di ko bàyyi. daat koy wax ne ko képp koo xam ne da ngay woote ne sama taalibe nga ci man nga aju ba noppi nii ma la wax nii nekkoo di mel noonu nekkoo ci loolu na nga xam ne yow la ngay wax du dëgg ci yow maanaam da ngay fen ay fen la yaa ngi ci aw duur. kon na nga xam bu wér ne man dama kóolërante ak yàlla maanaam dama am loo xam ne nii dama ko dogal ci sama bopp ne loolu laa fas yéene te mooy dama fas yéene nekk ci jàmm, nekk ci lislaam, nekk ci jàmm, nekk ci sécurité maanaam du ma tooñ kenn waaye du ma nekk daal ci lenn loo xam ne rek mën naa andi aw ay. loolu tax na yi nga xam ne day dox ci suuf lu mel ne jaan wala jiit sax man du ma ko rey sàkkantuma nag bakkanub doomu aadama. te it lii nga xam ne moom laa waral ci sama bopp mu nekk kóolóore goo xam ne man maa ko waral sama digg ak sama borom ne du ma ko def loolu amut kenn wala amut menn mbir wala benn sabab boo xam ne nii mën naa tax loolee man ma tiri ko mën naa tax loolee man ma daat koy bàyyi. lii nga xam ne moom laa nekkit mooy yoon yu ma jaar wax dëgg yàlla dafa araamal ci man may utiliser ay ngànnaay wala may jëfandikoo lan loo xam ne rek mën naa indi fitna wala coow. kon lii leetar bu maanaam lii ma li nga xam ne moom la sëñ bi wax moom Omar Ñang nee na loolu mooy lim ko tontu. kon day mel ne loolu leetar bu maanaam loolu message bu leer la ci ne sëriñ bi lii mu yor nii mooy yoonu murid bi mu woote mbirum yàlla la moo xam ne lépp maanaam dafa tegu ci jàmm. te it dafa mel ne sëriñ bi dañ koo wan mbirum waajooju di Omar Ñang ak mission bi nga xam ne moo tax mu ñëw moo tax sëriñ bi daat koy tontu ci lim doon wut si. mu ne nag moom Omar Ñang moomu bi mu nekkee Daarul Manaan yàggu fa daanaka ñaari bis daal la fa def waaye nag occasion woon na ci biir ñaari bis yooyu lu mën rek ci dem dugg ci biir néeg yi ak magasin yi pour xool ba xam ngànnaay yi nga xam ne moom lañ waxoon ne mi ngi foofu ba xam ndax loolu wér na wala déet waaye yàlla def ba mu gëstoo ba mu seetee amul dara loo xam ne rek nekk na di ko fa gis. léegi nag gannaaw bi nag ci la bind benn rapport ci bisub gaaw tolloog 10 juin léegi daat koy yónnee ki nga xam ne moo ko fa yebaloon di Alice mi nekk Thiès waaw di ko ci wax naa ko daal li ma digaloon lépp def naa ko maanaam bu ma demee jox naa sëñ bi ab xaalis jox naat ñi ko wër jàkkaarloo na ak sëñ bi waaye nag gisuma fa dara daal loo xam ne nii ay ngànnaay la wala loo xam ne rek ab xibaar buy wane ne moom day préparé pour attaquer état français wala yu mel noonu. bi nga xamee ne moom Omar Ñang jébbal na rapport boobu mu bind jox na ko moom Alice moomu nekk Thiès. Alice it da ko daal di yónnee gouverneur général bi nekk Ndar pour leeral ko daal wax ko mbir mi na mu tëddee waaye nag yemut ci rapport ba kese daa dugalaale ci biir rapport ba benn note boo xam ne nag ca cat la daa cay bind wax ne daal Ahmadou Bamba daal moom daal xam naa ne moom maanaam dafa xam ne Omar Ñang nii maa ko yónni waaw loolu rek a tax xaj na mu doxe noonu mu doxee waaye daal man moom xam naa bu wér na rek moom kër ga nga xam ne fa la Ahmadou Bamba nekk ñàkku ne ay ngànnaay ma nga fa muy Daarul Manaan. kon loolu mooy li nga xam ne moom la Alice bind ci note bi nga xam ne moom la boolewaale ci rapport boobu nga xam ne moom la ko Omar Ñang joxoon tam jébbal ko gouverneur général bi nekk Ndar nga xam ne loolu da nga ciy dégg ne moom daa bëgg a gën a dëgër rek gën a saxal ne tuuma ji ñu doon tuumaal sëñ bi daal loolu moom lu wér la sëñ bi yor na ngànnaay te it day préparé pour jihad. bu ko defee loolu lépp nag li ko waral moom mooy moom Alice dafa mel ne li ko mbaaxaan waxoon ak yàq yooyu doon mbaaxaan doon def day mel ne loolu moo des ci am xelam ba léegi waaw. bu ko defee nag yàlla nag daal di dogal moom gouverneur général boobu di Merlin dafa mujj nag daal di xam maanaam pexe yi nga xam ne moom Alice mi ngi koy lal pour bëgg moom mu joxe ndigal pour ñu attaquer Daarul Manaan loolu la mujj xam moo tax nag mu jéem a dabaatal njuumte loolu nga xam ne xañ na moom def na ko moom gouverneur général waaw ndax comme léegi moom Alice lijjanti ne bam joxe ndigal bañ ñuy waaj a def yow lan lu ko ñu koy def waaye nag dem na bi ci biir ba xam ne ñii kat ndeke
dañ koo bëgg a lalal ndëgg sarax rek moo tax ñu lii lépp ñu koy def léegi rek mu bëgg a dab dabaataloo tax na nag moom gouverneur général mu daal di bind ab lettre sëñ Touba lettre bi da ko jox Cheikh Ibra Fall loolu mi ngi doonoon ci 10 juin 1903 laataa sëñ bi di jóge Daarul Manaan mu bind ko jox ko Cheikh Ibra Fall pour bu jox ko sëñ bi xañ na bu ko sëñ bi liiree dana génn avant ñoom soldaar si di ak si Daarul Manaan ci biir lettre bi mu ko cay wax naa ko mbaaxaan nga xam ne mbaaxaan mi nga xam ne mooy doomi Lat Joor nga xam ne mooy bu buur ba Kajoor ba gaañu mbaaxaan moomu nga xam ne man maa ko fal mu jiite gox bi nga xam ne nag mooy Bawal ci wàllu penku bi mbaaxaan moomu ñëwaloon na la Daarul Manaan ci le 17 avril bi nga xam ne moo weesu la taxoon mu ñëwit mooy woola pour bëgg nga ñëw wuy si ma fii ci Ndar waaye yow da nga ko wax ne ko daal amoo benn relation ak moom maanaam amoo benn relation ak ñu mel ne ay mbaaxaan comme buur yi nga xam ne ñi nga xam daal ñu jiite gox yeeg chef de canton yu mel noonu amoo benn relation ak ñoom yow ki nga amal relation mooy gouverneur général bi rek nga amal relation kon moom amoo moom wax ba tey ki nga xam ne moo nekk Thiès it ci le 7 mai bii jàll waxoon na la pour nga ñëw Thiès waaye ba tey it nanguwoo ñëw man nag di gouverneur général man sama jëm bopp maa yónni sa taalibe waaw man gouverneur général ba tey yónne woon naa taalibe Cheikh Sidiye boobu ci yow mu andi la sama lettre ba tey ci le 12 mai ba tey Cheikh Sidiye moom it yónnee woon na la ab lettre bëgg nga ñëw wuy sama Ndar waaye loolu lépp taxut nga nangoo ñëw man it ma daal lay bindaat beneen lettre jaarale ko ci ma Abdoulou ci le 21 mai waaye ba tey nangoo ñëw léegi nag na nga xam ne yoon wi nga xam ne moom nga jël yoon la woo xam ne nii wuute na ak li la sab yónnante digal te mooy nga topp ñi nga xam ne ulul amri lañu mooy ñi nga xam ne dañ leen a fal ñu yore wàllu àddina nga maslaa ak ñoom nga ànd ak ñoom daal maanaam ci topp leen dafa mel ne loolu yow defoo ko kon li nga def rek mooy da nga maa ñàkk topp ba tax na nag kon na nga xam daal ne mu mënatuma laa muñal dara ci jamono ji nga xam ne maa ngi lay ci jamono bi nga xamee ne ni sama lettre bii mi ngi agsi ci yow na nga xam ne ci maanaam ci wet yëpp ci penku ci soow ci ndeyjoor ci càmmoñ wet yëpp lañ la wëree maanaam ñoom soldat si wër nañ la ci wet yëpp waaw te ñoom it ñi ngi waaj pour fas la yéene jàpp moo xam da ngay nangu moo xam da ngay bañ kon nag defal attention ci doon koo xam ne yow yaay sabab mbooloo mu bare bari di faatu te mbooloo ma la ci ëpp ci say taalibe la ji doon te yow sax xaj na nga bokk ca ñoom li nga xam ne moo des nag ci wax ji sa taalibe bi di Ibrahima Fall nga xam ne moom laa jox leetar bi bu ñëwee dana la ko gën a leeral kon na nga settantal bu baax te nga xalaat ci li ma la wax te nga xam ne daal yow sa avenir mi ngi ci sa loxo kon loolu mooy leetar bi nga xam ne moom la gouverneur général bind sëñ bi loolu la ko ci wax xam naa kon beneen lettre bi ci des mooy li ko sëñ bi tontu beneen bànn bi ñëw incha allah ñu mën ko cee àggale wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.